Sénégalais, mes chers compatriotes. Rappeur bobu ñu nan Bouba néna rappeuru sénégalais yi ak rappeuru polonais ñoyam. Bam ko waxé ñu né ko lutax. Mu né parce que rappeuru sénégalais yi duñu leen dégg ben yoon ci ben compétition rap bu mag ci adina bi. Comme nafa rappeuru polonais rare non la fa rappeuru sénégalais rare ñing koy tontu fune mais ñing koy tonto dafa melni desna parce que nit ki bu tégué dara bokoy tontu dang koy tontu ci lolu prouver ko le contraire wan ko neko rap bi mi ngi dox parce que li ak li waxo fi deug waye dañ koy tontu neko yow Bouba waron nga defal se rew waye defalo se rew lolou du débat bi ndax lim wax amna wala amul fala débat bi de rappeur yi nak yag nañu critiquer lutax ñom ñu bañ ku len critiquer et pourtant Bouba dafa wax lo xamni dañe rappeur sénégalais fañ leen di sentu yeguñu fa donc war nañu mëna tontu ñom ci lolou légui nak buñu démé ba ko xamni ken xamul rappeur mballax animateur mballax la ken xamul am animateur ngoyan la néna mom moy tontu rappeur muy Pape Cheikh Diall mais boba rap ba ngay bëgg na sax sax parce que koku warta sax wax ci rap parce que amul ben compétence pour wara wax ci rap mom bañ nako bobu muy siiw ci ay tanso ko taxuran la siwé ay musique yo xamanteni kenn xamul lan la diw di way maam diw di way bayam lo xamni bi contrairement ak rappeur donc lolu moy li nga xamanteni bi moy li né kon rappeur yeen di sen dem ñuy bop nga xamni yag ngeena dal ci kaw état tay nak dal nañ ci sen kaw bu ngeen di tontu ngeen jog tontu waji techniquement ci lam wax amna wala amul waye nak bu fekke ne xulo ngeen ko bëgga jappé bu boba du bax parce que nak critique lu bax la luy avancer mbir la mes chers compatriotes jere ngeen jeuf.